Ousmane Sonko, I will die for you. Anything you want, I will do it for you. Give us a system with no liar. Senegal, a developed country, is all you desire. Sunu xol bi yaa ci nekk yaa ci fees 2024 bu ñu daanee Macky lu ñuy reeree cere rek jël sa carte votel nguur si demal jël sa carte votel nguur si Sonko ñoo la bugga am yaa ñu bugga Pastef ñoo la bugga am yaa ñu bugga Sonko ñoo la bugga baa xool yaa ngi féex est-ce que baa xool yaa ngi féex am telling you non champ bi mooy kii bi quoi comment dirais-je son campagne yi quoi you know what I'm saying bu ñuy campagne moom laay def remix di ko play di dem ak moom quoi you know what I'm saying mooy likki lamfaaya bi quoi mais bi moom mooy Sonko bi kaay quoi ma may leen quoi Sonko, I will die for you. Anything you want, I will do it for you. Give us a system with no liar. Senegal, a developed country, is all you desire. Sunu xol bi yaa ci nekk yaa ci fees 2024 bu ñu daanee Macky lu ñuy reeree cere rek jël sa carte votel ngóor si fi jël sa carte votel ngóor si Sonko ñoo la bugga am yaa ñu bugga ay Sonko ñoo la bugga ba xool yaa ngi féex ay sa di jëfal ba xool yaa ngi féex birima ba xool yaa ngi féex oui ba jambal jaaj ba xool yaa ngi féex Cheikh Yérim Seck ba xool yaa ngi féex ah ba xool yaa ngi féex sama gars yi chanson boobu laay woy quoi dam seen moom laa doon jéem a kii quoi pour ñu ko xamul traduction bi dama ne Sonko I will die for you Sonko pare nañ pour dee ci yow anything you want we'll do it for you lépp loo mën a bëgg rek pare nañ pour dox ci wax ci am ci Pastef comme le nom de ton parti give us a country give us a system with no liar instauré benn système boo xam ne du am fenkat kàcckat sàcckat ruubekat you know what I'm saying Sénégal a developed country is all you desire Sonko bëggul lu Sénégal développé ay doomu réewam ba ñu fi nekk di mbëkki di dee tu vois ay doomu réewam di mbëkki di dee wala ñu ne fi ñuy kii affaire racisme d'ailleurs Sonko moo joxe la meilleure définition du racisme quoi bi ñu ne ko Sonko lan mooy racisme mu ne racisme du leen lu néew doole mu ne boo néewee doole rek tu es vulnérable parce que même afro-américain bi quand il va en Chine duñ ko traité parce que noir la ko mais dañ ko traité noonu bu ñu xoolee gis américain dañ koy respecté parce que lan comme tey jii boo jógee Angleterre bi dem beneen dëkk kenn du buntu xatal foo jógee Londres waaye boo jógee ay Somalie ay Guinée ay Sénégal racisme ñëw na xeebeel ñëw na moo tax Sonko nee na racisme du lenn la ci Sonko yaa dof ay Sonko maa la bugga am yaa ngi bugga loolu mooy racisme quoi tu vois moo tax ma ne ko Sénégal is a developed country that you desire maanaam Sénégal mu développé ba gars yi gis seen bopp loolu nga bëgg quoi suñu xol bi yaa ci nekk yaa ci fees ñëpp waa Pastef tu vois ñëpp Sénégal gars yi nga xam ne tey jii ñoo jàng amuñu job gars yi am diine di werde ibaadu yi waa diaspora bi toutes les personnes de bon sens bëgg Sénégal bëgg Afrique bëgg ñëpp ñoom Sonko la ñuy bëggee ñoom ñëpp ñu bokk heure quoi tu vois léegi nag des na ay gars yoo xam ne ñoo nekk tuuti nit yoo xam ne tey seen intérêt ñu sacrifié moo ñu trahiroon Lat Dior trahir gars yi bëri trahir la ñoo ne si biir bi ñoo ñëmee ñu ñëpp gars yi ñëpp Sonko xam nañ ne mooy bu baax bi 2024 moom bu ñu daanee Macky Sall la lu ñuy reere cere rek la ñuy reere barke Rasulullah yi cere rek jubile quoi yu naa am seen moo tax man ni jëlal sa waat sa carte nga dem votel ngóor si bu la rëccee foo jëm demal votel ngóor si ay Sonko ñoo la bëgg am yaa ñu bëgg Sonko Pastef la bëgg am ñoo la bëgg ku bëgg lu baax da lay bëgg soo bëggee Sénégal da ngay bëgg Sonko mënoo bëgg diine bañ Sëñ Bamba mënoo bëgg diine bañ Alaaji Malick mënoo bëgg diine bañ kii comment dirais-je Baye Niass àndul Sénégal lu bëgg gestion sobre et vertueuse plutôt que cette gestion sombre et nébuleuse qu'on est en train de vivre mon pays neexul quoi neexul dara vraiment neexul quoi tu vois gars yi nag ñoom parfois dama naan n'est pas plus aveugle que celui qui ne peut pas voir Sonko nag du nit kese buñ ko sàgganee xam fu ñu jëm tu vois bàyyi ba jaan bi dem nga naan di dóor naan jaan bi la ne jaan bi fii la ne ñu def loolu quoi naan ay Thomas Sankara loolu dal Burkina si Thomas Sankara tu vois dal lu mu mbaa fële si kii tu vois dañuy bàyyi li gars yi naan c'est après leurs absences qu'ils se font remarquer gars yi nañ ñan ñu ne les grands hommes dañuy bàyyi ba kii naan ay Mamadou Dia bu ñu ko waa bu ko joxoon Mamadou Dia boobu Mamadou Dia ñu tëj ko mu dee kenn xeexalu ko après on reconnaît ses idées ay Cheikh Anta Diop pourtant waxoon bëri nii noonu rek ñun mooy li may wax Afrique Dieu nous a tout donné bu ñu demee alaxira naan yàlla lu tax dugguñu àjjana ñun dañoo xam yàlla ne déet xañu ma leen de jox naa leen force doole der bu dëgër jox leen intelligence jox leen intelligence tu vois jox leen soleil jox leen zircon or yàlla lu ñu defal defal ko Europe seen amuñu doole seen climat naqari na te ñu ngi ciy génn dañu exploité ñun ñoo am lépp ñu nangu ñoon dañu exploité nañu fer sama gars yi bu ñu mere kenn nañu mere suñu bopp
on a tout pour se développer mais duñ ko mën a ay nit ñoo xam ne tey ils sont prêts pour leurs besoins personnels sacrifier seen peuple quoi te loolu baaxul quoi donc Sonko mooy bu baax bi du ma taayee ci di ko wax sama gars yi du ma taayee ci di ko dama koy ba xëy dee waaw su ma naree war Sonko ëllëg sa yàlla naa dee parce que les Chinois yoo il ne faut jamais dire d'un homme qu'il est révolutionnaire tant qu'il n'est pas mort parce que ni tant que deewam nga soppeeku mais loolu c'est mal connaître MALATHION quoi parce que man dama ne yàlla damaa teral du ma tëral sama bopp tu vois ma amul dara lu may tax a change su ma alal taxee bàyyi Sonko man laay xoolee tey sama bopp sew samay sët xas boobu ma leen di bàyyi ah man dama utiliser Sénégalais yi pour am succès lan mooy succès xaalis non loolu du xaalis bàyyi fal yàlla lépp lu ma jox may gis may nooyi am intelligence gars yi di ma bëggee ma def chaîne ñu may abonné may sant waa Pastef ak yeneen ak yeneen te maa ngi dund te dama fi gis lu fi ñaaw ba ñuy ban robinet fi tëj ba ñuy naan petit nañ xaar génération bi ñëw Sonko for life ñu sacrifier suñu bopp jàmmarloog Macky Sall jàmmarloog gars yi tu vois parce que Sonko mooy bu baax bi mooy bu baax bi xaaruñu dara ci moom man Sonko mënu maa jox dara fekk na ma am liggéey te ñu bëri ñu koy fexeel fekk na am liggéey waa diaspora bi ñu ngi ñëw mais tu vois parfois des gens yoo xamante ni ils n'ont pas de boulot xëy toog si fa nga leen di fañ toog fa leen di bàyyi ba ngay dem boo ñaata fa nga fekk ñu lay bu weer dee même 200 même partager ma connexion grand temps yi yaa ngi gis dama jox li affaire yooyu noonu ñooñu ñooy jàppale Macky Sall ñooñu la ñuy dugal ci carré ñu dem ci compagnie parfois da ngay mën a comprendre parce que da nga naan ku ñuy tàllal semaine bu ku la bu nga tàllalee semaine nga jël mais nag kuy la tamit bu nga tàllalee semaine même du ma ne doo génn waaye même boo génnee tamit say loxo du bëri ay dagg-dagg di nga bëri ay dagg-dagg yoo xam ne tey jii tamit di nga faju ba dee de dafa sa bañ semaine bi gënul sax dee noblement parce que mbaam dee na doxalee jeex na l'esclave il a choisi d'être esclave man su ma fekkoon jaam du ma yegg États-Unis parce que damay saaga waa ji xulóog moom ñu rey ma man de je suis libre bu tax may dem foofu may torturer di laal samay sœur seen kanam sama jabar seen kanam def ma taatu neen samay kanam doom cette humiliation là je vais pas la subir mbaam dee na doxalee jeex na révolution xeex mu jeex jamono yi su ma fekkoon day métti kon du ma passé goro dañ may tëmbal du kañ lekk ma mbaam dee na dox au lieu ma dem fa di bayu di ma fay ñu may exploiter di ma teg ay yoo xam ne ma koy nangu l'esclave a choisi d'être esclave benn moment comme nous avons choisi d'être sous perfusion avec la France parce que lii mënul ne quoi depuis 1960 ba léegi the same way of behaving mooy am ñu ñuy exploiter du ñu use di ñu teel suñu xaalis di ñu traiter de barbare ñuy suñu doom yi dee ci marée bi di bay juutu gars yi di ko filmer dem kii Trump naan c'est pays d'Africains de merde parfois il a raison vu la manière dont nos dirigeants nous dirigent parfois c'est des Afrique c'est des pays de merde dëkk yoo xam ne tey ji maanaam benn question day toog ne troisième mandat bi dootul am parce que tey ji mandat corona la dans un pays de droit dans un pays responsable xam ne du wax loolu noonu quoi tu vois ay ma Gaston di wax lu leen neex ñeneen ñëw toog ay Amadou Ba des gens yoo xam ne tey ji la ville leur a tout donné des millions des millions des Gaston lu ne jaar nañ seen kii mais duñu suur parce que vraiment ay njéeréer lañ dañuy lekk fii rek mu génnee fële tu vois parce que yàlla mooy def loolu duñu mës a suur tu vois parce que yow xooloo fàtt yow bu dee kër am nga ko bu dee jabar am nga ko tranquille am nga ko loolu la war a dawloo yaa war am iman lii sama frère bi wax kii xiif sàcc jarul dóor mais ki am ba pare suur ba pare di sàcc kookoo jarul dóor booy bi sàcc pour mu reere wala mu sàcc parce que yaayam amul dara kooku bu ko jàppee moom clémence mais yow Gaston 700 milliards 1 milliard jaar ci yow ay sponsoring nga fay ay mbër sa tekkee ci yow lu ne ay millions de millions nga xaw am zone de turbulence rek et tu es prêt à sacrifier ton peuple là tu te dis kii ban genre nit la kii xanaa dafa yaakaar ne mooy dënkan mag la wala dee amul immortel la saa yi sooner or later you will die rich you die poor you die ak loo mën a am da ngay dee bàyyi faal adduna bi du kër escale la bàyyi fi jëw bu rafet te ci ay film ñu taggee la jikko boo fi jógee quoi tu vois ñu ne kii comme Sonko il est rentré dans l'histoire de la politique sénégalaise étant jeune tu vois lu ko may jikko lu ko may xeexal askanam tu vois de même que ay Thomas Sankara Che Guevara dee nañ dee bu gaaw yàgguñu fii mais tamit ba léegi ñu ngi dund nee nañ gudd fan du dara lu dul comment dirais-je gudd fan du dund ay at yu bëri mais gudd fan mooy maanaam nga dee ba pare say œuvre continue di dem te loolu lu ko mooy ay acte de bravoure yooyu teg ay acte de yoo xam ne yu grave yooyu teg tu vois tey Tupac ba léegi gars yi nga koy wax parce que malgré affaire afro-américaine yi drogue beeg sexe yi mais da doon defend black people Martin Luther King dee na mais dafa gudd fan ba léegi mi ngi dund Cheikh Amadou Bamba ba léegi mi ngi dund Alhaji Malick ba léegi mi ngi dund am nañu dund 100 ans dafa mel 2 ans lañu dund fàtte nañu leen parce que defuñu dara quoi xeexuñu defuñu dara quoi mu jëw bi di rafet Père Gaston donc once again I say it and I will say it again Sonko is the best you know what I'm saying the future president moom rek mu ñu mën a génne si tuuxi doona bi ñu ne dina metti parce que force étrangère dañuy seetaan comme ni seetaani Guinée bàyyi la ñuy jëmal demal seen bopp di ñu koñe mais oui ma fu ñu jàpp fu ñu yàlla nekkul nañu rey cere yi sol suñuy demi saison yi rafet sol suñuy babouche napp suñu géej imposé am fulla bi chinois yi am ñu jëm ko am ñu jox ñu cër tu vois arrêtez de commander kañ ngeen ñuy baral dette bi la balance sénégalaise xaw ma elle est toujours xaw ma la excédentaire xaw ma lu noonu primaire ñëpp moom lañ jàng sama yaay moom la jàng moom laa jàng keneen moom la jàng donc Sonko mooy bu baax bi donc sama gars yi hymne boobu la woon
Sonko, I will die for you. Anything you want, I will do it for you. Give us a country with no lie. Senegal, a developed country is all you desire. Sunu xol bi yaa ci nekk yaa ci fees. 2024 bu ñu ganee Macky lu ñuy reeree cere rek. jëlal sa carte voté ngóor si bu ñu rëccee fu ñu jëm muy ngóor si ay Sonko ñoo la bugga am yaa ñu bugga Sonko ñoo la bugga am yaa ñu bugga just fun having fun. You know what I'm saying? MALATHION.T.V stress bi dafa bëri Sénégal foog ñu koy wàññi. You know what I'm saying? Having fun with Sonko having fun. élément Sonko yi ñu bëgg Sonko yàlla yàlla taxaw mais surtout àdduna bi bu leen ci yëg dara ngeen gudd fan fekkee Sonko fu mu faloo topp ñu ko pour ay poste topp ñu ko pour bu faloo jox ñu lii dañ koy def rek pour maanaam li ñëpp bokk mu defar ko boo ñëwee si koñ may ay maire 100 francs ñi saako ci defaroo koñ ba mais boo defaree morgue defar nga waa koñ ba soo fa defaree dispensaire defar nga koñ ba la ñëpp bokk la ñuy jéem a laal te loolu Sonko jéem a defar waaye bañ jël suñu sim gaar ne ko tëndeex pour wàccaal leen kese égoïste selfishness bra doolal koros bi sama kanam bu ñaaw génn MALATHION